weddi ko bokk na ci liy defar seen der ñu ànd ak ñu dëppoo ñoom ci wax jooju délégation yahuud yi daal di dem ci biir Xatfaan woo leen wax leen li wax waa Quraysh ñoo ñëw wuyu leen ñu jóge fa dem wër ci giiri arab yi nekk foofu yëpp ñu bari wuyu leen noonu lañ réussir ci dajale ay kuréel yu bëree bëri pour ñu xaar si ak yonent bi ak jullit yi léegi bu gàtt rek kuréel soldat yi daal di génn waa Quraysh ak Kinaana bàyyi ko ci wetu bu jox ak ña leen di jàppale ci waa Tihaama dajale lu mat 4 junni nit Abu Sufyaan jiite leen Banu Salim ñëw fekk si leen jóge Marru Zahraan wàllu penku bi jiite Xatfaan bàyyi ko Banu Fasaara Uyayna ibnu Hisn moo leen jiite Banu Murra Xaaris ibnu Awf moo leen jiite Banu Asja Mus'ir ibnu Ruxayla moo leen jiite ñëpp ñu jëm si Madina joxante fa rendez-vous pour dal si ci kawam ak doon wax mat na fukki junni nit bañ dañu ko bàyyi bi yonente bi déggee seen wàccaay woowu mu daal di gaaw dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom diisoo ñoom ñu leen lu ci pexe bi mu diisoo ci biir diisoo bi la ku ñuy wax Salman al Farisi joxe ak xalaat ni ko yow yonente bi yàlla bi nu dey ci suufu Faris daanañu def bu ñu wëree ndomb bu ñu encerclé dañu daan def ngaare dañ daan def xandak bu fekkee xas nañ wër ñu ba pexe amatul dañuy fexe ba gas mel ni ngaare bu mag dugg ci biir ba kenn du mën a agsi ba noppi nag toog si biir di ko aar ba kenn du ko mën a tëb waaye bi ñu joxe xalaat boobu mu doon xalaat bu xereñ boo xam ne arab yi sax loolu bokkutoon ci seen plan de guerre yonente bi d'accordal ko daal di joxe ndigal léegi ndax Madina bi ñu ko xoolee wet yëpp ay tooli tendement ko wër ak i doj ba kenn mënu ko jaare fenn fu dul ci benn buntu muy buntu càmmoñ boobu ñu mën a jaar nag lañ xool ñu kon nañ fa gas ngaare bi ndax foofu rek lañ mën a jaar pour jàll si léegi yonente bi ñeent fukki nit yu ne mu jox leen ñeent fukki xasab ñu war ko ngaare moom ci jëmi bopp mu ànd ak ñoom ci gas boobu ngir soññi leen léegi jullit yi continuer ci ngaare loolu di ko gas ba mu egg dëkk yéefar yi di agsi yonente bi génn ànd ak 3 junni nit ñu ñëwee wéeru ci daju Sila daal ci sañaw def ngaare li mu dox seen diggante ak yéefar yi shi'ar bi nga xam ne moom lañ doon moo doon seen mandarga li di ko waxee ñoom jullit yi mooy xaamim laa yunsar ngeen doon wax yéefar yi bi ñëwee nag ba bëgg a song Madina gis ngaare lu yaatu lu dox seen diggante ak moom ñu ni kon te loolu xamuñ ko woon xam ne nii lii meneen pexe la moo xam feneen la bay waaye du pexem arab ndax arab yi xamuñu woon loolu seen plan de guerre ñu ni kon li des mooy nañ leen wër nañ leen encercler taxaw fa rek dara du dugg dara du génn waaye loolu it mënta yàgg ndax waajaluñ ko léegi ñu taxaw fa yéen bu yàgg jullit yi it pexe mañ ca def mooy dañuy taxaw ci wetu ngaara li yor seeni fet fexe ba duñ ko jege ndax bu ñu bàyyi ñu jege ko mën nañoo sàkk pexe muy mën nañoo wut lu mel ni suuf fexe ba wut ab pont bu ñu mën a jaar pour jàpp waaye loolu duñ leen ci bàyyi ay fet lañ yor ku jege ngaara liñ fet la mooy tax duñ mën a agsi ci ñoom da ciy jot de ko si ñëw daal ku ñuy wax Amr ibnu Wudd Amr ibnu Abdi Wudd lañ koy wax Amr ibnu Abdi Wudd ku naqari woon dara la mook Akrama ibnu Abi Jahlin ak Baydaar ibnu Xattaab daal ñoo fexe ba jaar ci foofu xat ci ngaara bi daal di tëb fexe ba agsi bañ accès daal di woote léewtoo Ali ibnu Abi Talib jóg jàkkaarloo ak Amr ibn Abdi Wudd moomu waaye bir bu gàtt lañ am mu rey ko suñ ko reyee ña ca des ci saa ngi dugg seen xol ba dañoo gaaw daw ba Akrama ibn Abi Jahl moom dafa sànni xëy ba ñëwoon daw delluwaat fa nekkoon yéefar yi noonu la ñu wëree noonu la ñu defee wër googu ñu waroon xandaq bi muy ngaare loolu toog nañ ko mat weer
mbaa lu jege weer waaye la lijjanti mbir ma bàyyi ko ci yàlla ndax benn waay bu bokk si biir Xatfaan ñu di ko wax Nuaym ibnu Mas'ud moo ñëw ci yonent bi jébbalu bi mu ñëwee ne ko man de damaa jébbalu te sama waa kër xamaguñ jébbalu naa damaa bëgg nag nga xool lu la neex nga digal ma ko yonent bi ne ko yow kenn nit nga waaye nag seetal loo mën nga def ko ndax xare ay pexe rek la mu daal di gaaw dem ci giir Bani Xurayza fekk Bani Xurayza ay yahuud la ñu nekk ci biir Madina li yonent bi si yéen mën a ñoom mooy ku koy xeex moom buñ farle ko waaye ñoom itam ku yëg pour xeex leen moom yonent bi moo leen di aaraal waaye ñooñu seen mbokk yee ñëw nañ waar leen bañ ànd ak ñoom firi colère gi ñu seqoon ak yonent bi waajal ak xeex ngir ànd ak yéefar yi ba def ay point yu kii yi ñu feeñal yoo xam ne day feeñal daal àndatuñu ak yonent bi ba yonent bi yebal fa nit mais dafa dégg ñun dañoo firi colère ne ko da ngay dem gëstu ma ba xam bu fekkee ni firiwuñ ko nga xam ñu ngi ànd ak ñun ca la ñu nekkoon ba léegi boo ñëwee mën nga ko wax ca kaw ñëpp dégg na ko boo fekkee nag dañoo firi colère gi fexeel ba bu ko wax nit ñi di ko dégg waaye da ngay def jox ay signes yoo xam ne dinaa ci xamee ni léegi dañoo firi colère kooku ba mu demee wax ak ñoom dégg tamit ñi andi ñoom firi nañ colère gi doxul seen dégg te yonent bi bu ñëwee dañuy yonent bi Abdulun wa Qaarra fekk ñooñu mooy ñaari giir yi nga xam ne dañoo ñëwoon waneen dañoo jëbal fekk ay war lañ dal yonent bi xamee ca ni kon yaxoot yi war nañ muy yaxoot yi Bani Xurayza war nañ ko mu doon jafe-jafe loolu ci jullit yi ndax bu fekkee ni léegi yéefar yi dañoo dajale fukki junni nit ñëw nekk ci buntu Madina ñun ñu jàmmaarloo ak ñoom te am na ay yaxoot yi nekk ci seen ginnaaw mu yaxoot yi Bani Xurayza bu yàlla dogaloon ñu ànd ak yéefar yi ba doxalee ginnaaw rek loolu bu boobaa kon dara lu ko jar ci àdduna waaye nag yàlla ci ab ligganteem mu yabal waa jooju mu ñëw jébbalu si bu ñëwee jébbalu ci yonent bi daal di ne yonent bi sama waa kër xamuñ ñu jébbalu naa moo tax ma bëgg nga digal ma loo may digal yonent bi yow kenn nit nga waaye nag seetal loo mën nga def ko ndax xare moom ay pexe rek mu daal di gaaw ci ay pexeem dem ci yaxoot ci Bani Xurayza yooyu ci biir Madina ñu leen ngeen de xam ngeen cofeel gi dox sama diggante yéen ak mbokk yi dox sama diggante yéen ñu ne ko waaw mun leen dafa am lu ma leen bëgg a xamal ñu ne ko waaw mun leen ñee ngeen àndal farfarloo bu ñoom di firi colère gi doxoon seen diggante ak Muhammad ñoom dëkkuñ ci dëkk bi bu yàlla dogalee ñu gañe Muhammad dañuy dellu fañ dëkk bu yàlla dogalee Muhammad gañe leen dañuy dellu fañ dëkk yéen ñii nag ci dëkk bi ngeen dëkk mënu leen fee bàyyi ko bu ngeen waxee ba ànd ak ñee far Muhammad gañe leen da ngeen am jafe-jafe ndax dootu leen mën a nekk moom ci dëkk bi te xamu leen fu ngeen ci dëkk bàyyi leen xel lool ñu ne ko ana lool kon lu ci tax ñu ko wax dëgg ana lu tax mu ne leen da ngeen leen di laaj ay garanti da ngeen leen di wax ni leen bala ñoo ànd ak yéen di xeex Muhammad da ngeen ñuy jox ay garanti yi ñu tey yaxoot yi ni ko wax nga dëgg kon noonu la jeex mu daal di fay ràcc ci ko dem ci waa Quraysh ni leen xam ngeen cofeel gi ma am ci yéen ak yu ma saq yéen ñu ne ko waaw mu ne leen yaxoot yi Bani Xurayza rëccu nañu ànd gi ñu ànd ak yéen ak firi gi ñu firi seen digg colère gi ñu amoon ak Muhammad léegi pexe nañ lal mooy nee nañu ba dañoo ànd ak yéen xeex danañu leen laaj ay garanti te garanti yi ñu leen taaj na ngeen xam ne bu ñu leen ko laajee dañu koy jox Muhammad fexe leen boobu bu ñu leen ko laajee bu leen leen ko jox ñu daal ni ko waaw bu mu waxee loolu ñu dem ba taxawaay bi yàgg ci ñoom ñu yónnee ñoom yéefar yi ci yaxooti Bani Xurayza ngir bëggoon rek bu ñu bàyyi ko fee ci seen gannaaw ñoom ñu jógee leen ci kanam rek boobu waa dañ leen mën a tànc faagaagal leen mu def ñu yónnee ci yaxooti Bani Xurayza ñu leen taxawaay bi yàgg na te fii di bérébu taxawaay li ñu yoroon ci yóbbal jeex na daanaka sunu biir amatuñ duñ dund sàkk leen pexe jóg leen ñu dalal la ci kaw Muhammad mu jeex yaxooti Bani Xurayza ngeen tey nag guddi gaaw la te ngeen gaaw xam ngeen ni ñun sunu kilifa yi jalgate woon gaaw jafe-jafe yi leen ci fekk xam ngeen am yaxoot moom ñu mu wutal jalgate te bisu gaaw di ci xeex mbaa ko ci def dara te it nag sax bu gaaw bu jàllee it ñun duñu ànd ak yéen di xeex te dinañu noo jox ay garanti ay tey bu ñu yónnee delloo leen kàddu yooyu ñu ne daal ñu jaay mu xay mu wax dëgg ñu leen mu xay mu kon wallaahi wax na leen dëgg ñu dugal ne ay wax daal di yëf yi daal ak tasaaroo am ci seen diggante ñoom ñaari yëf yi bi tasaaroo boobu amee it nga xam ne xol yi àndatuñ guddi googu yàlla yabal ngelaw lu sedd lu bari bari loo xam ne dafa ñëw mabbu xëy na yi ñu defoon
daaneel tasaare lu bari ci bagage ci guddi googu la yàlla yónni la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni benn waaye ñu ko demal xoolal nag ci luñ nekk rek lépp nag yonente bi muy ñaan jullit yi di ñaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan mooy allahumma munzil alkitaabi sari al xisaabi ihzim al ahzab allahumma zilhum wasalzilhum yàlla yéen ñu wàccee téere di ko gaaw ak réglé yal na nga dàq kuréel yi yàlla yal na nga leen dàq yal na nga leen rëng-rënge yàlla daa wuy ñaanal googu yabal fa ngelaw mu daaneel lu bari ci xayma ya mu yabal it ay malaayika yoo xam ne dafa tàbbal tiitaange ci seen xol ñu jëfe ci guddi googu la yonent bi yónni Xusayfa ibnu Yamaan ne ko dama xoolal ma ci liñ nekk waaye ba mu demee fekk ñu nekk ci waajtaay ngir jóge fi ndax ginnaaw ne liñ bëggoon taxaw nañ fi ba sonn te liñ bëggoon dara mënu ci am dara dañu war a ñibbi yàlla fegal ko xeex boobu kon moo mën nga ko fegale xeex bi ñu dellu Madina ci bésub àllarba di juróom-ñaari fan yu des ci weeru Zulqaada nga xam ne daal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Zulqaada te loolu bésu àllarba ci la xare boobu jeex yonent bi dellu Madina mu mel ni xare Ahzab boobu ay pertement bëriwu ci ndax daanaka ab xeex amu ci waaye nag bokk na ci xare yi gën a am solo ci xare yi diine ji taxawal gannaaw xare Badar ndax kattan gu toll ni fukki junni soldaar yëf yi nañ fexe ba dajale ko mun ñoo dajale waar lu ko ëpp te bu ñu dajale loolu te taxut dañ bëggoon a taxawal taxaw diine jii di door a sosu ñu bëggoon ko faagagal mënta faagagal kon day mel ni seen i pexe daan jeex moo tax yonent bi sam bañ fa jógee mu ne léegi nag ñun ñoo leen ci xeex waaye dootuñu ñu xeex seeti ñun ñoo jóge di leen ay nganaay di leen wuti waaye dootuñu wut seeti ndax li ñu mën def def te taxut ñu jàll waaye ci bés boobu mu delloo bés bu mu delloo Madina ba nekk nekk Salama di laal ndox Jibril fekk ko fa ne ko mbaa dangaa teg seen ngànnaay ne ko malaayika ñoom teguñ seen ngànnaay sa borom li mu la digal mooy dalal di dem ci giiru Bani Xurayza ko ndax ñu ci des ndax ay warkat lañ yonent bi daal di déclaré ni képp kuy déglu ndigal te di ko topp bu ñu jullee takkusaan fu dul ca Bani Xurayza daal di fab ibnu Abdullahi ibnu Maktum moom la teg ci Madina comme drapeau bu jox ko Ali ibn Abi Talib daal ñu ko demal ci Bani Xurayza jot ci moom Ali ba mu demee ba jege leen dégg ñuy wax ju ñaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dafa dëpp yonent bi dëppal yonent bi ne ko xanaa da ngaa dégg ñuy wax ju ñaaw mun ko waaye su ma demee dootuñu ko waxati ndax yàlla na def tiitaange ci seen xol fekk Jibril ne na ko maa ngi dem jiitu jëla dugal tiitaange ci seen xol kon malaayika yi ñoom seen liggéey mooy tiitaange li ñu tàmbal ci xol yi yéefar yi yonent bi war a jàkkaar ba àgg ci benn teen bu bokk ci teeni Bani Xurayza ñu di ko wax Bi'ru Anna jullit yëpp daal di jóg topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkusaan bu mu leen fekkee ci yoon wi am na ni ñun de duñ ko jullee fudul ca Bani Xurayza ndax yonent bi ñëwoon na kuy déglu ndigal dafa topp buñ jullee takkusaan fudul ca Bani Xurayza ñu ci des it seenu dégg may leen ni yonent bi loolu dañ koy wax dafa bëgg ngeen bañ a yaxamte ko gaaw jóg dem waaye waxtu bi bu jotee dañu ko war a julli ñenn ñi jullee ci yoon wi ñenn ñi takkusaan ginnaaw bi lañ ko julli waaye yonent bi yedd ci kenn ci ñoom taxul mu yedd ci kenn ci ñoom ci ñaari dégg nii noonu la arma bi jógee mat ñetti junni nit ba àgg Bani Xurayza daal di leen di encercler wër leen bi wër gi taree ba tar ba yàlla def tisaange ci seen xol ñu yónnee ci yonent bi ñu ko yabalal ma Aba Lubaaba ñu diisoo ak moom ndax Abu Lubaaba boobu seen àndaloon am na lu mu jaxasoo nag ñoom daal ba ay alalam ak doomam sax ñu ngi woon ci seen biir région boobu yonent bi yabal na leen Abu Lubaaba ba mu ñëwee góor ñi ñëw jigéen ñaa xale yëpp di jooy ci kanamam mu am ci ñu yërmande moom Abu Lubaaba ñu ne ko loo gis ndax defe woon dañoo war a wàcce dugg ci biir ate Muhammad maanaam jox ko suñu bopp rek ba xam lu mu ci ate duñ leen waaw waaye bu ngeen di wax waaw da ngi fa loxo bi junj boole gi di leen wax leen waaw waaye bu ngeen duggee mu ren leen ray di leen def bi mu junjee loolu bu ñu ko defee rek la toq ci xelam ni war na yàlla war na yonente ba mu fa jógee dafa daal dem Madina direct
dem ci biir jàkka ja daal di yeewu boppam ci kenn ci jàkka ja daal ni bañu xoolee si dootuma fa demati mukk ndax ginnaaw fa la suuf sama waree yàlla ak yonente bi dootuma fa taxawate te fii may yeewu sama bopp yi yonente bi képp moo ma fiy jële bu ma yeewu ci boppam daal bu ma fi jóge yonente bi bi mu yeexee ñibbi si ñu laaj ko mu laaj ci ni waaw moom yàgg na foofee bu demoon ñu wax ko lam def ndax dañ ko laaj ni ko ndax mën nañoo dugg ci wàcc ci atab Muhammad mu leen waaw ba noppi junj leen ni leen waaye agré leen daal di jëm ci boli koon leen waaye bu ñu wàcc agré leen yonente daal bu ñëwoon dama jéggaloo ko yàlla waaye ginnaaw dem na ba def lam def nag du ma ko yeewi te du yàlla moo ko tuub moo ko jégal bu ko yàlla jégalu daal du ma dem di ko yeewi waaye teewul li mu leen di junj ak rey teewul ñoom yaxoot yooyu dañoo mujj wàcc ci atab yonente ndax pexe amut bu ñëwee ne ko ñoo ngi nii yonente bi digle ñu yeew leen kenn ku ne dañoo fab say loxo yeew ko ba mu dëgg yeew góor ñëpp jigéen ñu dajal leen ber leen feneen léegi girut aws daal ñëw ci yonente bi ni ko yow kat la nga defaloon banu xëynu xaa muy jégal nga leen ñu dem te ñooñu ñoo féete woon ak sun mbokki xasaraj yi te ñun ñi la ñu féete kon dañoo bëgg nga jéggalal ñu leen comme na nga jéggale woon banu xëynu xaa yonente bi ne ndax su attee di nekkee ci loxol kenn ci yéen dana leen neex ñu ne ko waaw mun leen teg naa ko ci loxol Saad ibn Muaaz lu mu ci att rek ñu ne ko waaw loolu kay d'accord nañ ci yonente bi yónnee ci Saad ibn Muaaz boobu ma nga Madina fekk dafa amoon ay gaañ yu mu gaañoon ci xarab Xandaq boobu ba tax ñëwut léegi ñu dem ñu war ko ci am mbaam andi ko ñu ko wër na ñëpp naa ko ne nga fexe ba def ci lu rafet ndax yonente bi muy lay bàyyee àtte bi lépp dafa bëgg nga rafetal si diggante ñoom mu ne càll tontu leen ba coow la bare bu bare buñ leen xanaa Saad moom Saad yi jamonoom teew na mu waratee bañ a ragal aw yeddeel ci yàlla mbaax mu di ci bëgg aw tàgg tontu loolu la leen tontu ñenn ñi la neex kon kii da leen di rey daal di dem Madina tàgg yaxoot yi ñu rey nañ leen bu ñu agsee ci yonente bi sansom mu yonente bi ñu jóg leen gàttandu seen sang bi ñu wàccee Saad ku am yaram la woon te doon ko taaru nii te dal léegi ñu daal ne ko ñii kat yonente bi ci sab atte la leen wàcce nee na loo ci atte rek mooy wéy Saad dañ leen sabab atte mooy wéy ci ñoom ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci jullit yi ñu ne ko wax mu ne mooy wéy ci ñu nekk ci wet gi yonente bi saa sooma nekk warmaal gu mu ko warmaal nag moo tax mu ne wet gi waaye gëstoo fa sax yonente bi ko waaw ak ci man ak ci ma ko moo dox ci man mu ne li ma atte ci ñoom mooy góor ñi nañ leen rey jàpp jigéen ñi gone yi séddale alal yonente bi nag lii mooy atte bi yàlla atte ci kon ñun dañu leen a dajale def ay ngaare ca marché Madina ñu am nañu ni juróom-benn téeméer nit lañ jëm juróom-ñaar téeméer am nañu ni juróom-ñett lañ jëm juróom-ñeent téeméer waaye ñoom ñëpp dañu leen rey dañu leen rey di def saa bu ñu jëlee mbooloo yóbbu rey leen léegi ñu wax seen kilifa bu waaw lu xew kilifa ngeen leen yéen du ngeen xel lu mukk ñu saa bu ñu leen jëlee yóbbu te kenn du dee saa dañ leen rey léegi tey dañ leen rey waaye noonu la ñu leen reyee ñoom ñëpp di yàq di bañ a xëy na xare boobu ñu ngi amoon ci weeru seen xianda ci atum juróom ci gàddaay ginnaaw xare moomu am na ay yonent yu bari yonent yónnee mooy ba ci jëkk mooy sariyatu Muhammad ibn Maslama mu ko yebal ci weeru Muharram ci atum juróom-benn ci gàddaay gi xaswatu Bani Lixyaan ñooy ñi reyoon fukki saxaaba yooyu ca Rajia yonent bi sallam ci Jumaadal Ula ci atum juróom-benn ci gàddaay gi li jóg dem di xare ak ñoom waaye dañu daw làqu ci biir doj ji ba jàppuñ ca kenn bu ñetteel bi mooy sariyatu Ukasha ibnu Muhsin moom itam yàlla daf ko yebal ci Zil Qassa ba jees mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslama ba tey beneen la moom itam Zil Qassa lañ ko yebal waaye lañ ko yebalee dañoo làqatu bañ jaar fa ñu rey leen ñoom ñëpp ba mu des Muhammad ibnu Maslama ibnu Muhammad moom képp moo ci rëcc ca saase yonent bi yebalaat Abi Ubayda ibnu Jarrah mu demaat Zil Qassa waaye ba mu demee ba àgg dañoo daw làqatu ci biir doj yi ba kenn jàpp leen mu yebal Zayd ibn Haarisa mu dem fa ñuy wax Xumum mu yebalaat ko ba tey fa ñuy wax Al-Is yebalaat na Zayd ba tey ci Waadi Qura mu
waaye waa Waadil Xuraa dañoo dal ci seen kaw rey leen ñoom ñëpp ba mu des ñetti nit Zayd ca la bokk waaye ñetti nit a ca mucc. ginnaaw loolu xare al Muraysiya ñu di ko tuddee Ghazwatu Banil Mustaliq ba tey xare boobu ñu ngi doon ci atum juróom ci gàddaay la ko sabab mooy Xaaris ibnu Abi Dirar ñu doon sang Banil Mustaliq doon wër ci waa këram ak ñim man dara ci ñoom ci arab yi bëgg ñu jàppale ko mu xeexal yonent bi yonent bi mu déggee loolu daal di yebal ku ñuy wax Burayda ibnu Xasib ngir mu wér lu xibaar ba xam wér naa déet waaye ginnaaw bu mu leerloo ba xam ne lu wér la daal di woo saxaaba yi daal di gaaw ànd ak mbooloo jóg ngir xare daal ci seen kaw ba la ñuy jóg am na mbooloo munaafiq yi ci àndoon yoo xam ne xare ya ko jiit sax doon dem waaye xare boobu yàlla dogal ñu àndaale ci fekk Xaaris ibnu Dirar yebaloon na nit ngir di ko gëstuloo xibaari jullit yi fu ñu toll ñoom tam waaye jullit yi jàpp ko daal di koy rey bi ñu ko reyee nag loolu indil Xaaris ak tiitaange ju rëy ñi mu jotoon dajale ci arab yi it loolu tiital leen ba ñu daal di tasaaroo bàyyi ko fa yonent bi àgg ca fa ñuy wax al Muraysiya ñu daal di waajal xeex bi jot nañu sànnente ay fett ab diir yonent bi dafa joxe ndigalul ñu leen dal ci seen kaw benn ñu jóg dalandoo ci seen kaw benn yoon noonu lañ leen dàq gañe leen jàpp ñenn ñi rey ñenn ñi benn jullit lañ fa rey ci xare boobu ci la xadisul ifk yaakaar naa siiw na soxna Aïcha radiyallahu anha moo ko daan nettali di wax ni yonente bi daan def saa bu masaan jóg di dem ci ab xare dañuy tegoo bant ñun jigéen yàlla dogal bant bi dal ci sama kaw ma war a ànd ak moom dem ci xare boobu waaye ne dañ demee ba xare bi jeex bi ñu wëlbati ko ba wàcc ci benn wàccuwaay yu wàcc bala ñoo àgg Madina nee na sama caq réer ma wàcc dem ma di ko wëri bi ma koy wër far guddee ci bi ma koy wër loolu moom moo tardeel ba ñoom ñu waaj ba jekk ba jël berkande bi ma daan nekk teg ko ci kaw gileem gi ba dàq dem nee na ba léegi mbooloo koy jëlandoo di ko teg ci kaw gileem sunu maandu te muy leen ñuy ubbi ba xam maa ngi ci wala déet tey booba gone laa bii suma diisaay bopp su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañ ci mën a xam dara waaye loolu lañ def yàlla dogal bañ demee ba àgg yonte bi ñu ko gisut soxna ay sey toog na ngir jàpp ni rek di ñàkk nit danañ ko bàyyi xel jël si waat ko daal buñ ko gis jaaxle na fa lool ba jëlee fa ba sonn gannaaw bi benn saxaaba bu baax waaye nag moom itam dafa mel daa bëri woon ay nelaw daan des gannaaw daf ko seen ñëw daan ne kii de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kii de ndey jullit ji la ummul mu'minin soxna Aysa daal kaddu googu moom yee nee na bi ma jógee it dafa daal di yeesal gileemam ma war ci waxut ak man waxuma ak moom bañ dem ba dara ci waaye bañ àggee naa fekk yi occasion ni ci loolu wax ci wax yu bare bare daal di koy tuumaal ñenn daal loo ci mën a dégg kenn mucc ci sa morom loolu def tiitaange xol ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ay waa këram dañoo def lu ñaaw wala déet soxna si nee na li ñuy wax yëguma ci dara gis nañ daal yonent bi bu mu mës a am tawat ni mu may koppal ak yërmande yi mu amoon ci man daa gis naa ne wàññi ko ndax damaa tawat saa bu ñëwee day taxaw ci buntu bi rek ni kayfa tiikum naka ngeen daal di dem ba fan yooyu nee na ma ñaan ko ne dama bëggoon a dem ca suñ kër nee na mu jox ma ndigal nee na ma dem nekk fa ab biir waaye nee na li ñuy wax ci dëkk bi lépp lu tax mu ko ba ànd ak bàjjanam ñuy dem muy doxi xaajatul insaan booba ayet kiiraay li wàcc nee na am lu ko fàktal mu ne taisa fulaan yàlla nga dugg tuskare li ku ñuy wax Mustah soxna si nee na ma ne ko bàjjan li nga wax kooku bokkoon ci wax ba dara nga di ko ngañ nee na mu ne ma xanaa xamoo li mu lay tuumaal nee na ko lu mu doon nee na mu nettali ma ko nee na ma ne ko nit ñaa ngi may waxal lii ci dëkk bi nee na mu ne ma nit ñaa ngi la koy waxal waaye nag jël nga ci dàq xeet yi ndax nit jigéen buy sëy ci bërëb borom këram fonk ko fokk ak wujje dina dugal nit ñi ci lu ne mën nañ ko ko tax
waaye soxna Aysa ne loolu mënuma ko dékku sama gàllankoor féretul guddi féretul bëccëg may jooy guddi bëccëg wax yi gii wàccul leeral ci yentu sanson dara yent bi du man lu dul di diisoo ak nit ñi ba xam lu ciy taxe ak lu ci xalaat diisoo ne ak Seydina Ali ni ko lu ciy taxe Seydina Ali ni ko jigéen ñi dul moom bari nañu yaakaar tegule kenn jigéen bu toll nii loolu day mel ni dafa jubloo junj ne ko rek mën nga koo fàtte wut ñeneen léegi mu laaj ñeneen am na keneen ku mu laaj kooku ne ko man de sama kër ñi xawma ci dara lu ñaaw xam naa daal moom gone la mën nay mooñ sax nag jur gi mbaa ginaar yi ñëw di lekk mooñ bi du ko waaye lu loolu xawma ko ci nee na ci loolu la ñu continuer ba benn bis yonent bi nag xëy si kër Aboubacar dafa ñëwit ñëwee toog léegi nee na bi ma toogee sama yaay toog Aboubacar toog yonent bi ñëw yonent bi ma Aïcha li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jéggalu ndax yàlla ko bari njëgal nee na ma ne Aboubacar tontu ma yonent bi mu ne ma óomu lu ma la tontu ma ne sama yaay tontu ma yonent bi mu ne ma óomu lu ma la tontu ma ne ko man de su ma nee maa ko def dinaa tuumaal sama bopp lu ma deful te xam naa defuma ko su ma dem ne defuma ko yëpp tàbbi na ci seen xel ba ngeen jàpp ne maa ko def ba noppi bu ngeen ci jàpp dara kon óomu benn wéeruwaay bi ma wéeru bu dëgg fa Yaquba wéeru woon muy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasif muy wéeru ci yàlla daal daal di tàmbaliwaat ak jooy mi ndeysaan waaye bi fi yonent bi def mu jóge ci jotaay bi wax yi gi wàcc te wax yi gi daan def muy wàcc bés bi lu mu sedd yonent bi ñaq day ñaq tooy ëpp situation bi day sotti ko ba nga xam ne wax yi daan bëgg wàcc ñu teg ñëpp ni teg bi wax yi di jeexee mu muñ daal di Aïcha bégal ndax yàlla setal na sama yaay dama jógal dem ci wetu yonent bi dana ma ne déedéet su may sant kay yàlla daay sant ndax su ma setee mu ma set aaya bi daal di wàcc muy inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ism léegi noonu la yonent bi jëlee mboolem lu ci feeñoon ci wax bi ñu dóor leen juróom-ñett fukki yar ba mu des Abdullah ibn Ubay waaw xam naa feeñoon na ci te dóoruñ ko xaj na xikma tax mu ko def kon foofu la xare boobu jeexee loolu ci xew-xew yi amoon ci xare Banil Mustalaq boobu ci la am léegi nag yonente bi yéen ñëwaat gannaaw xaswatul Muraysiya wala xaswatu Banil Mustalaq njëkk sulhu Hudaybiya ci gàttal mooy sariyatu Abdurrahman ibn Awf yabal na ko ci kër yi Bani Kulayb ci dawmatul Jandal yabal na Ali ibn Abi Talib ci Bani Saad ibn Bakar yabal na Aboubacar ci Wadi Xura yabal na Kursum Jabir al-Fihri ila al-Uraniya te ñuy wax al-Uraniya fekk ñun des na wax mat na ab leeral ndax ñooñu ak biir lañ ko bokk ci Hakkal ak Urayna dañu wane dañoo jëbb am Madina ay fan biñ fi amee ay fan lu mel ni rab mu dikkal leen lu mel ni climat bi dafa dëppoo ak ñoom ñu wax yonent bi ne ko ñun ak jur lañ xam akub àll yonent bi ne leen dem leen ca bitim Madina di naan ca sawum gileem ya di naan ca saw ma kon da ngeen wér boole leen di naan ca saw ma ak soow ma da ngeen wér bañ demee ñu war ko rey sàmm ba wut ay pont daaj ko ci bët yi dagg ci loxo yaag tàgg noonu lañ ko dagg tee buñ ko waxee yonent bi sanson mu naqari ko lool mu yebal ay nit ñu dem gëstu leen bañ leen yebal na ñaar fukki saxaaba ñu leen ñu ngeen dem toppi leen bañ leen toppee ba gis leen indi leen yonent bi nañ dagg seen tàgg seen loxo dafa am ay pont daaj ko ci seen bët ci sànni leen fee ba ñu dee nañ def sàmm ba rek noonu la doxee ñoom kon foofu la xare course bi daal mu yem kon foofu la wax jooju jaaxee ci fan yi ñu jëm kon day waxtaane umratul Hudaybiya ak sulhu ba ca am ak la ca aju kon di taxaw foofu di ñaanal mbokk jullit yëpp ak dégg ak njëriñu yal na yàlla defal ak dégg defal na ak njëriñu defal ñu sax ci diine ci ni ko yàlla bëgge defal ñu it siir bi nga xamante ne moom la ñu jàng mu doon loolu jullit yi dañ ci jaare ba delluwaat ca la taxawaloon diine dëkk ci barke Cheikh al Khadim kon maa ngi nuyu jullit yëpp dem sant leen sargal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu